If you know, you know, man. That's your boy, LK21 on gang. You know what time it is, boy. We out here, you know what I'm saying? Pulling up, finna make a show. Yo, you already know. My set on the check-in. If you know, you know. Let's get to it. Bro, today we bring you Ko Prip What we Diip. got? You know what I'm saying? Yeah, we finna make a reaction, man, to it. This song. What the song name, bro? Bro, the song name Lu Neex Du Doy. Du Doy. Yeah, Lu Neex Du Doy, man. Yalla bu mu doy. Dope song from Ko Prip Diip. Xam nga doomu Pikine bi song bu nice. Bro, dañuy dégg réaction bi, you know, lii nag réaction la. Bro, mais balaa ñuy def réaction bi foog ñu wax quoi parce que ñun lu ñuy def si game bi. Kenn du ko def. Kenn du ko def, man. We the shit. yaa ngi foog ñun lu ñuy def si game bi kenn du ko def. Ñun dañuy ñëw ak suñu own style. Right. You know, dañuy ñëw ak suñu own vibes, dañuy ñëw ak suñu own idea. Everything. We don't give a fuck what others do, bro. We on our own land, you know what I'm saying? Just don't try to come to our land. Man. Yeah, bro. Cause like, you know, you ain't gonna fit in, man. We represent the street, bro. Real and shit. real talk, man. We represent the street and real talk, bro. Bandy, let's get to it, man. Let's get it. Hey, in the fucking house. Hey. I get me like button, nigga button. Drop it in, saku ci ngërëm ak dërëm. Soog a si yuxu dina jiib yuxu foo ko foogewul. Yàlla mën na may te wërsëg gi tolloowuñ. Yàlla ma def ma di star, àdduna yëpp ma xaar. Leer naa ni ma di baar, na ci jëm na waar. Yeewu ko ci tàkk daal, col na naanu café saaf. Ko da nga ñëw pour lekk jiis, man dama ñëw pour kamikaze. Sa rab di yoot may fi dina selemele. Kan moo may tere ma lekk, dëkk ci mbelemele. Wax ma su baaxee ñu dem, maa ngi ci kaw dama seen. Ñi fi ne matuñ ma lees, leeru ma taay dama bees. Ñun xamee nañ kanamu fekk, mere su mere ma mer. Parce que si kanama ngee, faa nga de desu ko jee. Da nga cagare fii nga may fekk. Waxal ma du, kippi de kippi la dëkk. Daayal sa bundu ma fekk. Boy, dope. Okay. Boy, maa ngi dégg mu ne ñun xamee nañu kanamu fake. Kanamu fake. We know, you know what I'm saying? We know the real niggas and some bitch. We know the real game, niggas bro. and them bitch niggas, man. Yeah, for real. Ñun xamee nañu kanamu fake, bro. Yeah, man. Xamee nañu kanamu fake. Yaa ngi am foofu tamit xamee nañu kana ak fake. You know what I'm saying? You know, Yeah. xamee nañu real ak yu fake, man. You feel me? Yeah, for real. Et puis yaa ngi dégg tamit mu ne mu def foofu benn name dropping quoi. Waxal ma du king bi de fii la dëkk. You know, yeah, waxal du king. You know, celebrity YouTuber. Okay. Nah, waxal du king bi Pikine la dëkk quoi. Let's get to it, man. This song is dope, bro. I like the vibes. Let's do I like it. the environment. Ko, li mooy sa style, man. Boo ko bàyyi, man. Ay xale yu man lañu bëgg, et puis ku mënul dem na nga gëm. Lay bërën, nga bërën. Sàkku ci ngërëm ak dërëm. Soog a si yuxu dina jiib yuxu foo ko foogewul. Yàlla mën na may te wërsëg gi tolloowuñ. Mënuñ ma jot ni woote ci crédit bu jeex. Yaa des si préliminaire. Yegg ci rim bi ñu xeex. Man xam naa ni tey rek mu neex. Ñetteelu bët bala ku bëgg ma jaay. Angoro am na détail. Doppi su jàppee du bàyyi. Yow golo nga jàppee sa baay. Indi ma coow ma indi la rumbaas. Mélodie yokku ci beat bass. Mel ni kuy fecc sa rimbaam. Kaw wala boy bi du nit. Ki bi la ma dëkk bëri ko ci mbartal mi. Aller retour mel ni cak fis. Son bi di nga ko déglu 4 appuis. Xëtt sa gel si ngoy passaat bi. Waxal ma dem xam sa mbay ak ñoom. Yo, gang, Ko man. Prip Diip. That My nigga, this is your style, bro. No, Bro, that you know nigga how to rap, hard, bro. For real, man. Real talk. Ko, you know how to rap, No, man. that nigga surf on the beat. That nigga bro. surf on the beat. Ko, bàyyi caaxaan, man. Yes, Rebel, sir. man. Nga bàyyi ay Ko dina ko rey, man. That's some bullshit, bro. Stop what you're doing, bro. Some fuck shit, nigga. Oh, bro. Stop what you're doing, bro. Bro, you got a talent, bro. You know how to rap, bro. Lii la ñu soxla si yow, Ko Prip Diip on the check-in. Yes, bro, sir. lii la leen indi doon tey. You know what it is. LK, my set. On bro, gang, make nigga. sure you subscribe. You already know what how we time coming, it is. bro. You know, All day, fresh every like day. a motherfucker. On gang. All day. You already know Double how gets we fan, coming, bro. Double You know gets what fan. it is, man. Feel it. Make sure you subscribe, man. We got some other shit coming. Well, my boy, we out here on gang. Bless up.